asalaamaaleykum ok nuyu naa leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ne si ne yéen a ngi ñuy topp suñu biir seen bi di seen Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di ñëwaat ak yéen si application bi rek muy PHOTOLAB yaakaar naa ne temps yi moom ñu si bëri gis na ne ñu ngi si def ay modification di ko def ay esthétique ak di ko dugal te am na yu si rafet yow mi xamante ne si ne rek yaa si bëgg a defar sa bu rafet topp noonu ñëw wala naka ngay def ba am application bi ak naka nga koy def ba am si yeneen effet yu xamante ne si ne mais si biir nga def si say propre montage yu rafet muy photo dessin yi nii naka ngay def ba am ko am na yu rafet yeneen yu xamante ne si ne am na si biir naka ngay def ba am ko loolu c'est facile. léegi avant ñu dem Play Store ñu wan la application bi léegi dañuy ñëw dugg suñ Play Store léegi suñ duggee suñ Play Store nii dañuy ñëw ni si barre de recherche bi yow nga xamante ne si ne yaa amagul application bi nga cliquer fi si kaw barre de recherche bi boo ñëwee nag lii ngay tapé comme lii ñu tapé PHOTOLAB bi ngay tapé application bi sax daan ko def suñ suufu description bi bu ko defee automatiquement boo si cliquer rek di nga mën a dem si application bi nga mën ko télécharger léegi ñun dañuy cliquer boo cliquer application bi moo nekk nii application boo xoolee temps yi bëri na ñu koy utiliser trop boo xoolee na à propos bi nii da nga siy gis note yu baax a baax ay millions de personnes daanaka instant bi ñu ngi koy utiliser bu baax a baax di si def seen modification yi ne ay photo dessin yu rafet date de dernier mise à jour mi nekk 9 novembre 2021 xam naa ne moo gën a tax yow gars yi ñu ngi koy utiliser bu baax a baax te en plus tamit application bu fiable daal te mën nga see def say modification yu rafet application yi boo xoolee am na note yu baax a baax waaye léegi ñun téléchargé nañ ko ba pare moo nekk nii PHOTOLAB léegi ñun naka la ñuy def dañuy def ouvrir dafay ouvrir ñu bàyyi mu def chargement bi ñëw voilà automatiquement application bi bu ibbi ko nii rek nii lay application bi di ibbi ko am na yoo xamante ne si ne rek ay payante la mooy yi ñu def pro nii ay payante la moom doo ko mën a utiliser yi xamante ne si ne rek gratuite la moom nga koy defee quoi boo xoolee fii tamit fii le mairie la fi indi fii tamit boo xam ne mi ngi lay indi fii tendance yi ak fii instant yi léegi ay cliquer tendance nu xool boo xam boo xoolee yi si ëpp gars yi tamit fii lay ñëw di def fii si tendance yi fii boo xoolee fii tendance yi gars yi ngeen utiliser lu si mel ne bii nii bii moom pro la pour payante la ak yii nii nga xamante ne si ne ñoo féete kaw rek yu si bëri yooyu la di gars yi di def mooy tendance yi voilà léegi dañuy cliquer si bii ñu ussier voilà boo si cliquer nii lay def léegi nag boo si cliquer mu def nii yow nga xamante ne si ne yaa si bëgg a def sa propre photo soit da ngay cliquer tout fii nii boo defee tout sa photo yi dina won fii suuf léegi naka ngay def pour jël benn photo wala neexee tamit nga dem sa fichier yëpp nga xool ban photo nga bëgg a def photo dessin léegi ñi day cliquer si photo Sadio Mané bii rek ñu jox si exemple su defee exemple dina la won ni bu la neexee nga wàññi taille bi tamit en plus bu la neexee nga bàyyi ko nii fii tamit nga wàññi taille bi mais comme bii mu ko bàyyi mooy taille bu baax bi léegi naka la ñuy def ñun da ngay def fii si flèche bi nii nga cliquer bu defee mu ngi lay defal traitement bi nii si kaw yaa ngi koy gis nii en traitement léegi dañuy bàyyi mu def traitement bi mu àgg presque terminé traitement bi mi ngi dem voilà boo xoolee mi ngi nii automatiquement def na koy indil fii nii bel modification yu rafet gis nga voyez bu la neexee tamit nga bës si plus bi nii dina la maanaam may yeneen option bu la neexee nga indi ko animé suivi mooy mu mel ne genre animation noonu comme genre vidéo yu courte vidéo yooyu rek mais loolu pro la da nga koy fay quoi boo xoolee nekk nii am na yu bëri yu mu lay indil fii waaye bu la neexee comme nga def si bi ñu def traitement bi ñu bàyyi mu chargé wu ñëw ñu bàyyi mu def traitement bi mu ñëw automatiquement boo xoolee def traitement
boo xoolee yëpp am na si fii comme ça animation day nekk saaro vidéo si yooyu léegi ñu bàyyi mu ñëw chargé wu ñëw option yi bëri am na si biir application bi application bu fiable la waaye ñu bàyyi mu ñëw gis nga yaa ngi gis ni mu indi lii gis nga waaye yaa ngi gis ni mu génn lu mel ay saari kër yi di ko indi la neexee tamit en plus bëri na ay modification yi nekk si biir bëri na trop waaye ñu cliquaat bi xool ko tamit ñu defaat traitement bi bàyyi mu ñëw surtout rek pour jox la exemple yoo xamante ne si ne yaa ñëw si biir application bi bëri na yeneen option yi xamante ne si ne man nga see créer option yu rafet ay modification de dessin rafet léegi ñu bàyyi mu def traitement bi ñu xool baat bii tamit ñu xool ko ba ñu patienté presque terminé les traitements voilà gis nga boo xoolee tamit automatiquement daf lay indi fii lu mel la ay saaru taw yooyu te du rafet la c'est magnifique vraiment waaye léegi ñun ñu defaat nii ñun bii moon intéresse rek bii lan leen doon wan option bi waaye ñu génnaat defaat ni en plus boo bësaatee plus bi tamit bu la neexee tamit nga ajouter si votre texte bu la neexee nga ñëw fii nga def maane rek bu neexee waaye cliquer waat maane bu la neexee tamit nga yokk nii ba mu yaatu bu la neexee tamit nga wàññi ko nii bu la neexee tamit nga def ko nii def sens écrit bi tamit waaye plus bi yaay xool bu la neex nga changé ko waaye ñu bàyyi ko bi yaakaar bi rafet na tamit cliquer fii bu la neexee nga couleur yaay xool couleur bu la neex rek nga bàyyi ko si waaye ñu bàyyi ko si nii waaye def nii yaakaar bii moo tax parce que pour jox la exemple rek yow yaa xool bu la neexee tamit nga ñëw fii en plus couleur fii yëpp bu la neexee nga wàññi ko tamit neexee ñu bàyyi ko nii bu la neexee tamit am na kii yu bëri bu la neexee tamit nga ñëw fii changé design bi bu la neexee tamit yëpp tamit ay option la bu la neex mën nga si def voilà yëpp waaye yaa ngi gis yëpp ay option yi xamante ne si ne ay design de nice moo si nekk mën nga see cliquer Noël ñaare fii yëpp mën nga see def mais am na yoo xam ne ay problème ay payante la nga si doog a mën a am accès mais yëpp yu rafet la quoi application yi bëri na option yi xamante ne si ne moo nekk si biir waaye yaa ngi koy gis ni xanaa mën nga see def sa propre modification yu rafet sa biir téléphone nga koy defee te application yu bëri na yu xamante ne si ne mi ngi si biir quoi te am na solo. voilà j'espère que lii la leen andiloon seen biir seen Omzo TV officiel technologie en wolof di la wax rek yaa ngi ni doog seetaan bi day gan nga suñu seen nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di manqué suñu yeneen i vidéo d'abord bala ñoo tem sax bi dee yàgg yow defar nga ba pare nga fàtte woon sax noo koy enregistré ñëwal fii nga cliquer si 3 tomes yi nii à droite nga def enregistrer sur l'appareil nga cliquer automatiquement nga def télécharge automatiquement yaakaar naa télécharge wu na lii ay publicité la ngay fermer rek fii boo gisee indi la fii benn croix nga cliquer voilà enregistré image enregistré déjà image bi enregistré wu voilà j'espère que gars yi astuce bi leer na lii lañ leen waxoon daan leen si indi rek si application bi xamante ne si ne taay yëpp gars yi ñu ngi si tugg di si def ay seeni modification loolu la wax dañ leen ko indi di la wax rek yow mi ni seetaan bi de gan nga suñu seen nga abonné te nga bës cloche de notification bi bala ngay bañ di mag suñu yeneen vidéo di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah